jaay sama gars yi xam naa ne làmb ji dafa am lobby quoi daa am ñoo xam ne dañ leen di pistonné promoteur yi xam naa Aziz Ndiaye da leen di fay pour ñu taal combat pour combat Modou Lo ak Balla Gaye mën a am quoi tu vois maa ngi gis buur géwal di wax moom naan Balla Gaye kii lu mën a ne la kii dafa mën a ne Tapha Gueye tamit toog ci plateau bi naan pourquoi pas effacer xaw ma honneur bu dee 3 moo la mën waaye yéen man yéen xaw ma naa féq la xaw ma seytaan la vous n'êtes pas yéen objectif seen wax quoi li yéen ngeen ne Modou Lo fu mu bëreeg Balla Gaye pour laver affront bi wàññi defet yeeg yooyu noonu quoi mais Balla Gaye bu bëreeg Modou Lo kon moo see gagné fu mu ne nii mais Balla Gaye moo si gagné parce que combat de la récupération parce que lii Modou Lo def si jaloor yëpp bu daama ba pare bu daanee Modou Lo da koy jëlaat donc Modou Lo lu mu siy gagné amul lu mu siy gagné yéen lu tax doole wax ne Balla Gaye dama jéem a daan Eumeu Sène pourtant tëgg nañ combat bi de ngeen fexe ba mu yàqu parce que xam ngeen ne moment yooyu Balla Gaye amatul kattan ngeen fexe ba làmb ji capoté Balla Gaye Eumeu Sène te pourtant 2 fois la ko daan lu tax wul ma dem jëli foofu laver affront mais Modou Lo ngeen bëgg a jàppee nga Modou Lo bul dox bul fontoon nit ñi dama bëreeg rek nga bëreeg sax yeneen booy yi moo gën te li nga jàpp mel ni bu ko bàyyi jig na la tu vois